waaw mu nekk la gën a fas yéegle kaay yi tey taxaw seetlu bi la rek non gis nañ projet Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang tey la waaw comme niñ koy defee rek takk der yaa ngi si mbedd mais foo génn rek waaw mel ni daa am leneen lu fi xew parce que su Ousmane Sonko moom buy wuy ji rek da ngay yaakaar ni ñun su beneen Sénégal lañ nekk quoi waaw beneen bi si topp muy kenn bëggul mooy kooku femme boobu génn àdduna ndeysaan dégg nañ ne doon na dem si ministre des sports di laajte xaalisam ak yooyu noonu dañ ko mujj dàq loolu doy na waar de ñu demee ba dee nag ñoom génn nañ ku nekk di wax naan fii nii na nangam dañ koy jox nangam jàllale ko 1 million dañ ko xool primam yi mais après day nduru leneen quoi sport bi nañuy jàppale nga xam ne dañoo nekk ci sport bi xeexal Sénégal ba mënatuñu dañ leen di jàppale parce que ñooñu ay patriotes lañ dañoo défendre seen couleur réew waaw leneen bi si topp mooy rappeurs yi waaw kontaan nañ ci yéen noonu la manifester pour ñu génne Nit Doff parce que Nit Doff deful dara lu tax ñu koy téye ak ñeneen ñu mel ni ñoom mu nekkoon seen taxaw seetlu di leen